mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. ay laabire yu gàtt ak i leeral ci ay fan yi ay wax yoo xam ne ñu bari ñu ngi may envoyé ay message ci wax yu rëy yoo xam ne ñu ngi dégg lenn ci suñuy mbokki taalibe di ko wax mu jëm ci diggante Serigne Touba ak suñu borom subhanahu wa taala mi ko bind, waaye jëm ci Serigne Touba ak yonent sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne Serigne Touba daa bañ ba ne man maay ab liggéeykatam. mbokk yi xam ngeen ne ay lu ëpp ay ñetti at wala ñeenti at ci ginnaaw am na benn mbokk taalib bu fi doon yëkkati di wax naan Serigne Touba moo bind yàlla ak wax yoo xam ne kenn xamut wax yi fu mu tegu. loolu mbokk yi gisoon ngeen jamono booba Serigne Mountakha Mbacké mii fi nekk yàlla na fi yàgg te wér woowoon xale booba ci kanam mbooloo ne ko wax ji ngay wax ëpp na Serigne Touba wax loolu lii tuub ko ba xale boobu tuub ko. kon premier bi nag gis ngeen ne ki fi nekkal xalifa général des mourides Cheikh Ahmadou Mountakha def na lu mel noonu loolu yaakaar naa ku delluwaat ci vidéo yi da nga ko gis. fan yi tamit ñu gisaat ñoo xam ne ñi ngi yëkkatiwaat kàddu yu mel nii jamono boobu nag mbokk mi am lu ma leeral am na ñoo xam ne ñi ngi fii ci biir réew mi contre mag ñi lañ doon wax dañ doon wax naan waaw li mag ñee ko jàngale seenum jàngale la ndax ñu bari di wax naan wañ gaa nga damme ci ñàmbaxaan ko comme ni ko Olof Njaay di waxee. jamono boobu yaakaar naa lañ leen waxoon na leen loolu day bu ngeen ko waxee wax ngeen ko ngir ñaar mooy wax ngeen ko ngir réere mag ñi waaye wala boog ngeen wax ko ngir ak coxot te ñaar yi bu mu ci mënta doon baaxul wax ci lu la leerut yàlla da ko tere. xasad nag kiñaan mooy xam ne li ngay wax mag mi waxu ko wala li ngay tuumaal nit ki defu ko waaye ak coxor moo tax nga di ko def kooku moo gën a yéesati wala yees billahi taala. loolu nag ñu waxoon ne leen lii nga xam ne am na ñu koy wax ci tarixa boo dem ci tarixa suuf yi fekk ko fi am ñoo xam dañu ëppal jël magum tarixa ba di ko tëkkale yàlla wala di ko tëkkale yonent sallallahu alayhi wasallam te loolu yaakaar naa ñëpp leer nañ ci ba tey rawat na mag ñooñu bind leer nañ ñi teg ko. ma waxoon ne leen bu fekkee di ngeen ko bëgg a tuumaal mag ñi ba naan ñoo ko jàngale seenum jàngale ma leen xanaa kon da ngeen di tuumaal yonent yàlla Isa Isa ab yonent la te yonent yi ñoo gën awliya ñoo gën wàllu yëpp te gis ngeen tey ñi ngi naan Isa doomu yàlla ñi ngi naan lépp yàlla xanaa kon Isa yonent yàlla Isa wala yes bi lay tax daa jàngale woon loolu déedéet jomm na muy jàngal ak ab yonent la waaye yàlla moo def bind noonu àdduna koo gis ku baax ku ne am nañu ko topp ñoo xam ne danañ ko tuumaal luñ ko tuumaal mi ngi mel yonent sallallahu alayhi wasallam jamono bi ñu toll xam ngeen ne jihaad bi ngeen gis lenn ci ay julli di ko woote di ko def di rey seen i mbokk julli di rey adduna bi bu ñu wax ci kalimat la ilaha illallah mu nekk luy tilimal deru lislaam ba tax tey ñu bare bañ lislaam ngir lan maanaam jihaad boobu ndax loolu yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko digloon déedéet jihaad kenn ku ne xam na ne ba fi yonent sallallahu alayhi wasallam jógee sahabatu kiram yi daanaka jóge fi jihaad bu normal ca la gëj a amee li ci des lépp daanaka ay politique la ak xëccoo ci wàllu xeet ak xeet yu mel noonu yaakaar nag ku lire histoire arabe yi da nga ci xam lu mel noonu lii xewaat tam jihaad yëpp ay politique la wala yaasu billahi taala waaye tey ji am na ñu koy def ñoo xam turu lislaam nañu ko def amuñu ku leen ko digal du amir du kenn koo xam ne maanaam mooy yirif jullit ñi wala nanga ba d'accord ci ak ñoom kon loolu gën nañu aw yoon kon loolu nag tey ji ña koy def tey ji am na ñoo xam mën nañoo taxaw ne l'islam violence la tey gis ngeen ñi jam diine l'islam ñëpp foofu lañ leen jame diine jaasi la diine xeex la diine deret la wala yaasu billahi taala loolu lépp ñu ko def mooy ñooñu nga xam dañoo jóg ndey jihaad ba yàq deru l'islam kon loolu yonent sens bàyyi ko naka noonu tamit nit yàlla yii noonu lañ mel ndax yonent yàlla Isa moom lay wax léegi yonent yàlla Isa xam ngeen ne gannaawam ñu ngi koy tuumaal lu ne waaye yàlla seetaloon na ko bu yàgg ci alquranu karim ba waxoon ne yàlla booba sax yomal xiyam ñëwagut te yàlla seetal na ko wa id qaala allahu ya Isa mariama a anta qulta linnaasi ittaxiduni wa ummiya ilaahayni min dunillah qaala subhaana maa yakunu an aqula maa laysa li bi haqqin in kuntu qultuhu faqad alimtahu ta'lamu maa fi nafsi wala a'lamu maa fi nafsi innaka anta allamul ghuyub maa qultu lahum illa amartani bihi an u'budullaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahida maa dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid in tu'adhibhum fa innahum 'ibaduk wa in taghfir fa innaka antal 'azizul hakim mbokk yi aay wi leer nañ yàlla seetal na yonent yàlla Isa te yowmal xiyaam ñëwgut te ba léegi Isa ñi ko topp ci adduna bi kenn xamul ñaata milliards lañ ñëpp ñu ngi woote ne Isa doomu yàlla nangam lañ te yàlla seet na ko bu yàgg kon nag noonu la yàlla yonent yi mel noonu yonent sansa noonu la mel loolu la ko yàlla seetal ci lépp loo xam ne bokkut ak lislaam waaye nit yàlla itam noonu leen yàlla seetal ndax alhamdulillahi rabbil alamin képp ku delluwaat seenu mbind da nga fekk mu leer nañ ñi ñu wax leer nañ ñi ku mel ne Sëñ Tuubaa bi nga xam ne ñu bari ñu ngi may maanaam di ma laaj ne ma li ñuy dégg fan yi nangam may leen waxoon nañ ci waaye duñ tàyyi di wax ndax xeet lañ woo xam ne dañoo digal ñu diglu baax tere lu bon li feek nit ñaa ngi def jàddu yoon dañuy digle loolu la yàlla su ma sana taggale xeetu yonent sallallahu kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muru bil ma'rufi wa tanhawna 'anil munkar moo tax ñuy fàttalee di leen wax ne Serigne Touba day daa leeral mbiram gannaaw mu leer nañ ñi noonu la ko nit yàlla yëpp leer seen ginnaaw boo demee Cheikh Ahmad Tidiane Serigne noonu la ko waxee Sidi Hadj Malick Sy ma Abdoulaye ñëpp Serigne Touba yaakaar naa képp ku bëgg xam doo ko xamee ci
waxi daanukat yi ak nangam da ngay dellu ci am mbindam daa leer nañ ñi koo xam ne li mu njëkk wax daa ne shahidtu anna allaha rabbul xalqi wa anna ahmada rasulu xaqi seeral naa ne man sëñ Tuubaa man xaadimu rasul ne yàlla mooy borom mbindeef yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ab yonenteem ba mbir ma baree nga xam ne nekk ci loxo yi noonu yi ñu bëgg ko wutal keneen ku dul yàlla lam leen wax leen ganitu billahi anil arbaabi wa bi muhammadi rasulillah anil asbaabi doyloo naa yàlla ci wali benn buur bu dul yàlla subhanahu wa ta'ala ndax boobu ndax bari na ñoo xam ne jàpp nañ ñeneen ay buur te ñooñu duñu ay buur Sëñ Tuubaa wax leen mel noonu ne yonent sens doy na ma sëkk nag ma jaar ci moom sabab pour àgg ci yàlla subhanahu wa ta'ala waaye yëmut foofu dem na ba liñ koy tuumal nga xam ne tey ku dégg kenn ci ay kuy woote woon Sëñ Tuubaa moom la wax ñu ne waaw shirk la bokkaal Sëñ Tuubaa lépp da ko dàq ci àll ba mu set wicc barratani rabbi min al israaki li xalli dil yaqine da idraki yow suñu borom subhanahu wa ta'ala seetal nga ma wicci ci li ñu mën tudd ak bokkaale barratani rabbi min al israaki yàlla na nga saxal sama xol bi wala sama xel bu sell mi sama xel mi yàlla na ko saxal ci yaqin loolu Sëñ Tuubaa ñaan dem na bi wax bi ñaan anta ilahi wa ilahu ghayri xiñee fi daarayni kulla dayri yow suñu borom subhanahu wa ta'ala yaay sama buur yaay buuru keneen ku dul man yàlla ñu fegal lépp li lorang loolu daf fees dell ci mbindi Sëñ Tuubaa yi koo xam ne dana daan dem bay wax ak géej gi keroog bi ko tubaab bi yóbbu ci géej gi yaa bahru wahid laa tusallis nga xam ne lu mu gis jàpp na ne loola dafa war a wéetal yàlla subhanahu wa ta'ala te yàlla moo ko wax wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi donc kon kooku fa mu toll yaakaar naa bu ñëwaatee ba ci jamono bi ñu toll heureusement mu bàyyi fi ay borom xam-xam heureusement mu bàyyi fi ay téere yu leer nañ ñi am ñoo xam ne leen yitteel daal mooy topp mboko mi la ñuy wax ñu bëgg cee attewu ñëpp loolu li yees billahi ta'ala ku ko def ku ne juum nga yontu sens daal wax ne képp ku taxaw ne aw xeet yépp dañoo yées nee na yaa leen gën a yées kullu man qaala halaka qawmun fa huwa ahlakuhum am na ñoo xam ne li ma wax léegi ignorance réeré mag ñu baax ñi ak seen i bind loolu sax xëy na mën nañu bañ am ngànt sax ndax yàlla daal wax ne wala taqfu maa laysa laka bihi ilm nit ki lépp lu mu xam maîtrise góor ca wax doonte dégg na lu rëy mu jóge ci daa war a dem gëstu ba xam mbir ma nakal dem mu doog ca war a am na ñoo xam ne xisaat maanaam xasad ki ñaan ak soxor ba leen jàpp te loolu lépp yàlla da ko tere alquran karim am xasiba alladina fi qulubihim maradun an lan yuxrija adghanahum loolu yàlla wax na ko am yaxsudu naas ala ma atina fadlihi loolu xeetu ki ñaan xeetu soxor la te yonte sens daal wax ne alxasad yakulul xasana kama takku naar alxatab maanaam nee na ki ñaan day lekk jëf yu baax comme ni sawaree lekk matt yàlla na ci yàlla sàmm Moussa moo tax nit ñu baax ñëpp dañ daan moytandiku yàlla maanaam dañ daan moytandiku di muslu ci yàlla xasad di jaar seen biir xol di ca dugg ndax xasad bu xasee dugg ci biir xolu nit ki lu mu baax ak lu mën def yow doo ko gisati da ngay jàpp ne la lépp mabbu waaw lii baaxut yàlla na ci yàlla sàmm Moussa kon daal di leeral mbokk yi ne leen lii ñu dégg ay nit di ko wax moo xam kuñ ne kilifa la moo xam kuñ ne ab taalibe la lu mu mën a wax buñ ko bëggee jàpp ne noonu la ko mag ñi waxee wala noonu la mag ñi daan dunde ku ko def ku ne juum nga ku ko def ku ne da ngaa réer ku ko def ku ne xëy na ak coxor moo la jàpp waaye boo delluwaat ci mbindu mag ñi leer nañ boo delluwaat ci borom xam mag ñi leer nañ lii daal mbokk lañ doon leer di ñaan yàlla na yàlla defal ñu gën a gëstu mag ñi gën leen a topp gën a xam seen mbind di woo ñi nga xam ne ñu ngi def lu mel noonu tamit na leen wóor ne dana ko layoo ëllëg mag ñu baax ñi ndax mag ñu baax ñi kenn mun leen a waxal loo xam ne waxuñu ko woon seen mbind yaa ngi la fi leer nañ ñi am na loo xam ne xër gu ëpp nag wala di defee nu la neex loolu wala yes bi la te ak maa tey la te yaa ngi tilimal liggéeyu mag ñu baax ñi te kenn ku ne yaakaar naa bëgg woon sa maam wala sa wayjur wala koo gën a fonk mu def loo xam ne ñëpp ne ne est-ce que nga ñëw gannaawam di def loo xam ne wala yes bi la taala yàlla ci yàlla musal la ko yàlla subhanahu wa ta'ala waxee topp sahawaat yi ba far wala yes bi la bàyyi lay dëgg loolu yàlla nee na ëllëg yoom xam ci sawara wala yes bi la gën a sori la ñuy nekk kon ñi ngi waat ñi koy def nañ ko bàyyi xam ne mënuñu taqal tilim mag ñi waaye ñi nga xam ne dañuy jël ñay def lu mel noonu bëgg leen attaj mag ñi xam nañ ne tuuti nañ lool ci tilimal deru mag ñi kalla wala yu dannisul mutahara qawlu dawi dana sima tahara lu suñ ci baaxoon nee na xam leen ne ñi nga xam ne seen xol yi dafa tilim seen lam yi tilim ñu bañ mag ñu baax ñi bañ nit ñu baax ñi bul ñoo fexe mukk ba taqal deru ñi nga xam ne yàlla daal laabal seen i xol laabal seen der laabal seen lépp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu